wa arsalallahu Jibril wa hiya fa'aluna yaqiman ya waqina ma kharaja muqtaja khadatin jitra bila fata
تارش مبينو على وقال تمام بدون جرار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان السلام حسبنا الله ونعم الوكيل سعد بخالق الكونين أكرم الخلق بالمؤمنين بحرمة ربي خير الخيرين بحرمة الاثنين ذي البشرين bawa ke cabai mungkin bilang berujung hingga jelang sasengin sampai terlihat koni bila liwat topi wakari poni begitu gimana dibangun amanina hanya wa'udini wa'amaini sayyidina binarini wa'abiyal amalu fitarini biar tetap مقارك لما هنا فاكتب له عدي تسليمين لمن ليس بالعقين عطيد الموجود في الأسطين محمد يا قلب القولين أزكى صلاة كتاب ممين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم عدد فتر وتترقين في تنسل بأسماء المبتلين الحمد لله وصلى الله تعالى Mikail
adin ni'mat wa naf'in ya jangan mitla qaisin karama bijaka israfil abil isma wal takfini agwala yawmil qiyamah bijahi adrayil kulliyat min kulaqat wa katabat wa tawassul lil maydu bi samad dari wa falibi wal yajum walil ladin mabilam dudan wa bisanad kullu qadayaan jumlatil aqaq wal qadraya wa bil katim su'ali wa tabassakaratin mugrabal tabidu salatu bi surur innal mamatinu fi nusri wa sallallahu alaihi wal imas ya dunyibik li walidayya li jami'i ali wa jumlati sahabi asmi li kulli din kalau dia waqim saat dia dia faqad namu kulana wa mana fataqdam rabbana wasalla ala nabiyyi wa salimin faqdi ajr kulli muslim wa salla ala nabiyyi wa salimin faqdi ajr kulli muslimin muridi tayji mawai sinif takam likundir lu mel ne ñun kat dama déggul feneen fu moom muridi tey ji ma way si nit taxam li ko ngir lu mel ne ñun kat dama déggul feneen fu moom li tax ba ngeen gën ko doleen te mu wax a jàkkaw yéen gaa yi xel lu xaddaam ngeen fi may bëgg jum lu dàq leen dàq suukar dàq loo mën a gis piit du sab piit du suuf koo gis da ko war a xam loola di la mooy xasida yi sim bi waa ji ko ñam loo mën a tee ñam moo tey sam xel nga yàppi ni jam ma njëkk laa wax xasida yi sim bi mbir ci dafay te benn bu doon dina jaamu ngi ñëpp de xam ba njëkk mooy sax ci tuubal yàlla ñëpp la war ñaareel ba mooy tudd yàlla ber ko jox ko cëram julli di jur Makka mooy ñetteel ba mbir du ko gën ñetteel ba mooy di ko may ngir xam lay darajaam ba dem juróomeel di ñaan bur yàlla ko nanu ñaan ñu sax ci bëggug Sëriñ Tuuba baam ngërëmam juróom beneel baay di santat yàlla saa su ne jàmm boo fi gis moo ko may dundam nga tax ba moom yi rek jarul nay durus xasida saa su ne ngir boole na yi yey waral nit raw tayat fu nu jëm mu am yeneen jagle yooyu sëriñ bi rekk a ko am ba tax mu jël mbuut yu deeful wax dëxëñ ci mbindam sëriñ bi rek moom la yàlla yi may digal ko mu ñaan loo gis mu ñaan ko ci biir xasida day lu mu am moo tax dangay gis mu bindu wanu dal di ca teg maa tax ci yàlla mel nam si ngi ba taxam bur yàlla moo jël si roy ku rëm lépp dëxëñ ci biir xasida Sëriñ Tuuba yi maa ko ngërëm moo tax xasida Sëriñ Tuuba yi doy na sëriñ day tërbiyaa gi defar ay nit ba kenn du ne cam gis naa fi ay gaay yi suñ dëkk ma yàq a war xasida yee tax ñu di jëwri ñu sell tëggal gis naa fi ay gaay yu ñàkkoon kooku sax jafe leen xasida yee tax ko dootuñ jële toog di gërëm gis naa fi gaay yi daawul wér di tëdd koy jóg xasida yee tax ñu am ay wér di ñëw ak a dem gis naa fi ay gaay yu wéetoon soo ko jàpp xorom xasida yee tax ba fu mu teew nit ñi ñëw ni jirim gis naa fi gaay yu daañu àndale jàppante leen xasida yee tax ba fu mu ne taf ci àdduna gis naa fi ay gaay yu daanoo tu bakkat jafe leen xasida yee tax ba seenu sang ñu ko nga xam
yëkkati jox leen teraanga yi dina ngir di gërëm fokkam xasida yi mu tax waaju na taribaan ba waaju ko yàq daaw jàng fee fa gërëm xasida nag lu mënoon tey ji la koy gënoon kum doon ci ñun la ko teggil na ko def ci balam bur yàlla may nu ci barke bés bi fekk yàlla saf barke maraaxib nga jox ni barke bi ki nu saf boole xasida yi di si barke yàlla nu dal ku si liggéey Sëriñ Tuuba ba ngërëmam boole xasida yi di si barke yàlla nu dal ku si